waat leen Ndiak la Massissin waaw Ndiak Ndiak lañ jàkkaarloo Ndiak doon ko xam-xam ne bun lay ñibbi Ndiak parce que turandoom ndeysaan ndaanaan la woon ci làmb ñu ngi koy nuyu di nuyu ñoom Seydou Diola beneen mbër mi ci topp nga ne nu mu tudd Dame Bongo ñaari xale yaa ngi léewtoo waaye nag doole da cee ëppante doole am na ci ñàkk ëppante doole am na ci te buñ bëree tuuti di ngeen ko xam mais doole ja bariwul nag waaye gën a dëgër waaye ñaari xale yi damaa gis ne dañoo ñëw songo amul xeex amul dara ñaari xale yi jàppante nañ dañoo roofoo Ndiak Massissin ak Dame Bongo ñaari xale yi Dame Daka sol Dame Bongo waaw Dame Bongo xanaa turandoom Bongo kat la turandoom Bongo kat lay war a doon. Ndiak la Massissin moom ku ne xam na ko ci làmb. waaw Ndiak ku ne xam na ko wala boo ko xamul xam nga turandoom daanaan la am na fi tàkkusaan bu neex xale boobu. def ci làmb lu rëy moom Ndiak def na ci làmb lu rëy moom Ndiak ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko sàmm njabootam di nuyu soxnaam bu baax a baax Ndiak di nuyu ñoom Seydou Diola di nuyu waa Fass Mbao bàyyi ñu kenn mbër yi nga xamante ne ñoo débuté woon ci làmb ji ba tey ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare waa ñaari xale yi gis ngeen ba léegi ñoom ñaar daa mel ni mbapat la ñu indi nag ñàkk su ma gisee dafa mel ni mbapat la ñu indi. waaw mbapat la ñu indi Ndiak la Massissin mbapat la indi boo gisee jàmm boobu ni mu jàppee moom it dina jàpp dër. waaw Ndiak moom it jàpp na ba mu dëgër jàpp na ko bëgg a rocceeku voilà Ndiak koy fàq. waaw parce que boo xoolee kon nga xam ne xale yi ñu ngi jàng contact daa mel ni ci école yi de. waaw ñu ngi kontaan. xool Ndiak la Massissin boo ko gisee combat bi mujj bi ak combat bi nga xam ne liggéey na waaw. maanaam am na évaluation ci diggante bi daal. am na évaluation ci diggante bi mu ngi màgg. ok mu ngi màgg très bien loolu am na solo lool waaye loolu am na solo lool kon nag Ndiak mu ngi doon ci digg géew bi dégg ngeen ko ñàkk nee na ci dernier combat bi passé ak tey ku ko gis xam ne am na yokkute loolu la ñuy soxla ci mbër Ndiak. maa ngi seen la coach si Thier mu ngi leen toog. Thier mooy seen coach léegi. ah Thier léegi moo leen yor. Mansour Mbaye moo toog nga leen seen. waaw Thier xale bi def na lu ne ci mbapat. moo nekk nga leen seen moom it mu ngi wax. tey lamb ñu noonu. lamb waxul dëgg. lamb waxul dëgg de. waxul dëgg. wallaay lamb waxul dëgg ña. boo xoolee ay ñoom Marley ñoom Guy gi ñoom Sa Thiès. ñëpp Thier tànn la. wallaay. dañuy toog. dañu liy lekk ci lamb lekk sax xaajaat ba ci lamb. allahu akbar dégg ngeen ko. yàlla mooy dogal. ndeysaan xale bu mun a bëre la man am naa yaakaar nag ne mbër mu yor mu ne war nga cee mën a génn man loolu jàpp naa ko parce que man seetaan naa ko ay yoon muy mbapat neexul ba neexul bëre dafa ne ci moom. mais li ne ci moom mbër bu mu ko def da nga mën a bëri da nga ci génn. waaw c'est que doole jaa manqué woon waaye bëri moom ci moom la fekk baax. gis nga boo xoolee li mu woon xale bi gis nga ko. waaw mu ngi ko wax ne nga fàqal ko parce que taxawaayu mbër mi baaxul boo gisee suñ bi mu koy won ci loolu la taxaw parce que nee na ko waa ji ni muy taxawee position bi baaxul nee na ko boo ko fàqatee boo ko xajalee dina la romb xam-xam boobu lay wax xale bi parce que ñun itam lu mu néew def nañ lamb te xam nañ ko moom bu baax a baax. loolu la koy wax maanaam boo déggul sax boo gisee geste yi rek da nga xam ni mu ko war a wax. voilà merci beaucoup même boo déggul boo gisee geste yi da ngay xam ne kii bu fekkee def nga tuuti ci lamb da ngay xam ne kii xam-xam bii lay dugalaat ci xale bi waaw mais nag lamb li problème am nag mooy dafa tëre maanaam tey li mu koy jox noonu booy bi mën na ñëw bloqué ko parce que lamb chaque jour ay code la rek mën na ko bloqué ba dootul am accès boobu xaw ma ne ndax moom kosu Ndiak li mu gis ndax beneen kosu adversaire bi est-ce que gis na ko ñu ngi xeex. voilà xale waaw caam dóor na xam naa mbapat bi du arrangé wu ko moo tax dóor na benn coup. waaw ñaari xale yi bëgguñu xeex. waaye jàppante waat nañ mais même position nag lañ jàppante waat. position ba la rek li la ko ceeb doon wax naan soo jàppee bu baax fàq ko gis nga xool ba xam ne ko coach bi waxoon dina ko defam déet. waaw ñu xool ba xam ndax dina ko defam déet ñaari xale yi gis ngeen leen ba léegi waaye nag lamb bu tolloo fii li ci ëpp dina xaw a diire bu fekkee jàppante bi nii la demee li ci ëpp dina xaw a jël tuuti temps parce que moment bi dañoo fasoo ñoom ñaar fekkee ku gën a du yomb. dañoo tëj bëre bi ñoom ñaar. waaw dañoo tëj bëre bi waaw xam naa bu ñu booy ku duggee nag ba kenn ki nangoo bàyyi loxoom di nga gis yaa ngi gis mu ngi koy jéem a li mu ko waxoon mu ngi koy jéem a tànte mais du nii. mu ngi koy tànte la ko coach bi waxoon mu ngi koy tànte. waaw mu ngi koy xale yi da leen digal bu ñu jàppante des fois xel mi day fàttu. waaw lamb nag moo demee noonu gis nga ki nekk si biti li muy gis ki nekk ci biir du ko gis. waaw xale baa ngi dóor pour mu si. Ndiak la Massissin. waaw Ndiak ngi dóor. voilà Ndiak a ngi dóor waaw Ndiak a ngi dóor am na ñaaru ko waaye ba léegi liñ doon wax rek dañoo jàppante ku nekk tey ci sa ngeeñoo morom waaw Ndiak mu ngi jéem a dóor Ndiak mu ngi dóor Ndiak mu ngi dóor mais kuy baaxul waaw Ndiak mu ngi dóor Ndiak moment bi moo ëpp point fort waaw dañ na nag dañ na lam ëppoon point fort dañ na mais xaw na tane ba léegi ci moom waaw. boo kii Thiam Bongo da koo bloqué ca kaw. ba dóor yi safee da koo bloqué ca kaw fàq ko fa waaye bàyyi loxo bi tuuti.
Ndiak na def attention nag Ndiak na def attention parce que xale bi bu fekkee mën na bal siggi su ko balee bu ko plaqué day daanu maa la ko wax. sol na benn loxo bi jàpp benn loxo. merci beaucoup sol na benn loxo bi jàpp benn loxo. cey champion. waaw lamb la lamb la gis lamb garaaw. lamb la waaw ñaari xale yaa ngi xeex ñu ngi koy door Ndiak. Ndiak kuy baaxul Ndiak. voilà kuy baaxul kuy mu jël baaxul parce que kuy bi may ñëw da ngay gëmm moment bi may ñëw da ngay gëmm. waaw da ngay gëmm lamb ñu noonu ñaari xale yi gis ngeen leen combat bu métti dañoo xaw a tolloo doole nag maa ngi doon xalaat ne ëpp doole am na ci waaye gisuma ko ci nag dëgg-dëgg waaye dëgg-dëgg gisuma ko ci man xam nga kan laa yaakaar ne moo ëpp doole Ndiaga Thiam Bongo man loolu laa jàpp pour man. yaram moom mën naa bëri waaye doole ja. waaw dañ naan Thiam tuuti na waaye am na dangar. waaw ndeysaan mbër di nga ko ëpp yaram mu ngeen peesee tolloo poids. waaw gis ngeen ñaari xale yi nii noonu ba léegi waaw Ndiak mu ngi dóor mu ngi jéem a wut porte waaye moment bii nii lamb ji mun na diire maa leen ko wax parce que ñaari xale yi ñamante nañ première ñu àtte leen ñu dem ñëwaat ku nekk xam nga la ngay saf waaw mais lamb ñi nag bu diiree dinaa la wax kii daan. bu diiree daal da nga wax kii daan. waaw loolu kàddu yu mbër la nag. waaw bu ñu demee ñëwaat bu fekkee lamb ji nar ko ñil kii daan dinaa la ko wax. Ndiaga ngi dóor ci suuf. Ndiaga ngi dóor ci suuf. Ndiaga ngi dóor. waaw day wut ngeen amul tax parce que Thiam ni mu jàppee baaxul loxo droit tamit dañ kaa dindi te gauche bi du amee doole ni droite bi amee doole. Ndiak fi mu jàpp est-ce que baax na ñaari loxo mbër jàpp doon ngemb si kanamu mbër. waaw Ndiak moo bon point force parce que boo xoolee fi mu jàppoon baax na wante risque la parce que loxo Ndiak chaque jour day tendre maanaam lii chaque jour waa ji dem appui pour liggéey ci lu bari ku def ku zéro boo ko téye noonu mun na la daan ba gàmm la. waaw gis nga xale bi nee na dal leen mu ngi wax supporter am yi nee na leen dal leen. waaw ñaari xale yi ñëwaat nañ ñu ngi ci digg géew bi boo leen xoolee dañoo bëri 10 minutes yaakaar naa noonu la 10 minutes la mu jeex ñu ñëwaat moment bii nag man de maa permettre woon ne buñ demee mi-temps ba ñëw dinaa la wax kii daan waaye Ndiak su ma doon moom dinaa def très attention boo moytuwul mun na ñàkk lamb ji. mais Ndiak dafa mel ni tey dafa indi xeex bi bàyyi mbapat bi de. waaw dafa indi xeex bi bàyyi mbapat bi. mbapat bi mu doon def tey da koo bàyyi indi xeex bi. waaw effectivement loolu la mais coach bi boo xoolee Ndiak li ko coach bi di wax yëpp nag mu ngi koy respecté. waaw mu ngi koy respecté parce que sànq bi nu demee mi-temps damaa dégg mu ne ko da nga koy door gauche droite maa ngi koy gis mu koy jox ndaxte boobu bële maa ngi jàng lamb ji waaw wante nag mu ngi jam di jàpp de. waaw mu ngi gën di jàpp. mu ngi jam di jàpp de waaye Thiam Bongo tamit gis nga ko waaw baax na kay ñaari xale yi mbot jàpp bu dee moom kat la fu mu jàpp baax na de. waaw fi mu jàpp baax na. Thiam fi mu jàpp baax na wante nag Thiam fi mu jàpp baax na Thiam moment bi moo point fort. waaw fi mu jàpp baax na. mais Ndiak fi ñu rof loxo bi da yaakaar woo gën koo génne. boo xoolee moment bii seen njàpp bi li ci ëpp ci njaabu golo bu fekkee action day am ci lay ëpp parce que li ci ëpp fàqat lay doon. waaw moo tax itam ñaari xale yaa ngi noonu. Ndiak la magicien ak wax Sénégalais yi nañ bàyyi nañ bàyyi xel ñàkk caaxaan TV. waaw nañ abonné si ñàkk caaxaan TV. nañ dem abonné ji ci ñàkk caaxaan TV. dem leen ngeen abonné ji ci ñàkk caaxaan TV maa leen ko wax mooy site bi nga xamee lu mu la woon day leer nañu da la woon ay tappale mukk mooy site bi nga xamante ne ak ay ci lamb. mais Ndiak mu ngi wax ak arbitre bi. waaw mu ngi wax ak arbitre bi. Ndiak la magicien mu ngi wax ak arbitre bi. waaw parce que xam naa ne ñàkkul daa am lu ko waaj a def muy signalé. mais fii bu ko adversaire am lii mën na koo sàcc daan ko. waaw mun na ko waaw ci loolu nag bu doon tënkoon bàyyi na ko xel am na lu xew. am na lu xew. arbitre sifflé na am na lu xew. am na lu xew dem na Ardo. Ndiak yóbbu na ko Ardo. waaw Ndiak loolu la doon signalé. mais mbër da ngay bëre ba arbitre gisal ko boppam. Ndiak yóbbu na ko Ardo mais Ndiak mun est-ce que nga yaakaar ne mu continué woon wala nekkul ne fi ñu ko jàppoon moo baaxul moo tax. waaw mais mënoon naa continuer dóori tuuti nag. arbitre bi soo ko gis. dama jàpp nag ne jàpp boobu nga doon wax naan Thiam Bongo jàpp na ko moom la sa waay xam ne arrangé wu ko moo tax mu signalé Ardo bi. teel a signalé arbitre bi. waaw gis nga leen ñu ngi noonu ci Ardo Ndiak la monsieur yóbbu na Thiam Bongo Ardo xale yi dellu si waat nañ Thiam Bongo dafa demoon Ardo Ndiak la monsieur moo fa yóbbu waaye bu ma doon Ndiak wala ma yoroon Ndiak dama ne la Ndiak fu sa loxo bi tegu bu mu fa teggeeku comme que Rosan nga ko daal doole ko fa te rek lu muy gën di génn mu lay gën a arrangé maa la ko wax loolu mooy bëre bi moment bi waaye nag nga bàyyi xel. am na ni Ndiak dégg na la de xeex bi lay indiwaat. waaw xeex bi la war a indi na bàyyi xel tànkam yi nag. waaw bu sóoraale tànk. waaw na sóoraale tànk yi. waaw Thiam ko jàpp na ko. Thiam jël na ko Thiam. jàpp na ko ba pare da ngaa xeex bi arrangé wu ko. li baaxul ci Thiam. li baaxul ci Ndiak. arrangé wu Thiam. waaw. moo
tax mu gaaw profité jàpp. waaye ñàkk gis nga ba léegi même position lañ ñëwaat. maa la ko wax. Thiam dëbb na ko col. dëbb na ko sol. waaw dëbb na ko sol. ku nekk am nga sa ngeejo moom. dëbb na ko sol. dëbb na ko sol. Thiam Bongo. Ndiack le magicien. ay boo niroo woon ak sa turandoo nga xam ne liñ naan manuel moom bokk na ci li tax ma njëkk kaa xam ci ay nit. laa ilaha illallah. ku wax loxo bi soo ay bu ko paree ci kaw dafa war a rocc ci loxo bi mën a dóor ci suuf. waaw mooy dëgg nag. daa mel ni dégg na ko. daa mel ni dégg na ko. mu ngi liir bëre bi. mu ngi liir bëre bi de. mu ngi liir bëre bi. waaw loolu mooy yoon moment bii fi nga xamante ne fay naaj foofu la war di tegaat ay loxoom moo waru ko dindi loolu mooy làmb. loolu mooy làmb ji fa la. waaw loolu mooy làmb ji ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ba léegi lamb ji waxoon naa dina yàgg waaye Ndiack sa loxo bi fu mu dugg baaxul moytul ñu mbot la deux pieds daal dindi nga ko am nga sens waaw yaa ngi liir lamb ji. instant bi ñoom ñaar kan moo ci gën a avantage ñoom ñaar. waaw moment bi pour man ki dem ardo moo ëpp avantage waa ci li ma jàpp ci lamb ji bu gënee diire waaye Ndiack bu nekkee ci wàllu xeex moom moo ko ëpp avantage. roofoo nañ nag yow roofoo. moo ëpp avantage si moom. ñaari mbër bu ñu defee nii li ci ëpp lamb ji day yàgg maa lañ ko wax loolu bu ko kenn dindi li ci ëpp lamb ji day yàgg. day yàgg waaw day yàgg. Ndiack le magicien. Thiam Bongo ñaari xale yi moytu ko moytul ma nii ñaari xale yi ñu ngi ca suuf gis nga ko xale yaa ngi bëre. ñoo ngi bëre. ñaari xale yi. seen contrat. Thier bàyyi jàmbur li nga def baaxul. Thier yow mi di kos li nga def baaxul bàyyi du wax xale bi tamit bëri li du yoon li nga def tegoo ko fenn. bàyyi bëri bi di jox di ko xool. waaw kos yi dañoo dem ba naawtal xale yi ba xale yi ñemeetuñ leen te loolu du yoon. xale bi daa dem maanaam boo ko yuuxoo sax day tiit gis nga ko boo moytuwul mu yàq làmbam waaw boo moytuwul ñu yàq làmbam ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi Ndiack le magicien Thiam Bongo Ndiack le magicien Thiam Bongo. xale yi seen combat bi yàgg na de. waaw yàgg na. Ndiack fi ngay door baax na. mbër mu ndaw daawul bëre combat bu yàggee nii. walaay dëgg la. waaw mais bu ñëw Ndiack fi muy door baax na. foofu baax na foo la delloowaat rek. waaw foofu baax na. foofu baax na. lamb ji ndax kenn amagu ci avertissement. déedéet. jël bi de bu yam day bette moom. maa la ko wax. demaat na ardo fi ngay door baax na. wala dema. xam nga temps bi dafa mel ni temps bee jeex. temps bee jeex. 10 minutes motagul nag. duñ leen may prolongation. CNG nañ bàyyi xel ci loolu. nee na war a may prolongation ñu ñëwaat ñu soog a mat si nii. gis nga arbitre bi moment bii mu ngi naan nañ leen libéré ñu dem dañuy guddal lamb ji. mais dañoo war a bëriwaat 5 minutes normalement. loolu mooy yoon nag. kenn amul avertissement. waaye arbitre bu gàtt bee ku ko topp ku ne. day tas lamb ji maa la ko wax. de. nee na ko duñ daanante xale yi dañ fi yàgg. loolu la koy wax. waaw duñ daanante dañ fi yàgg. loolu la koy wax. gis nga ko. lamb ji yàgg na. walaay yàgg na. Thiam Bongo ngi noonu. waaw lamb ngi noonu. Thiam Box baa ngi wax ak moom. waaw. dégg naa lim ko wax coach bi maa dégg lim ko wax nee na ko boo leen jàppante yéen ñaar boo leen solante sa nopp ak noppam buy laale doo ceekul parce que moom boppam moo fay des boo ko tëggee foofu ko boo ko tëggaatee day wàcc xam-xam la koy wax nag xam-xam la koy wax maa la ko wax bu ñu nenge ñante ñoom ñaar ba seen ñaar nopp di fóonante mu ne ko da ngay rocc sa bopp yow nga bàyyi ko boppam boo ko dóoree bu ko muy dawee day wàcc loolu la ko wax maa ngi koy bàyyi xel. Espère Lamb wax loolu. waaye yow itam kenn du yow. Espère Lamb wax loolu. ma ne kenn du yow laa lay wax. lamba ngi noonu. léegi ñàkk caaxaan fii rek ngeen ko mën a amee. wallahi fii rek lañ ko mën a amee. moo tax ma leen di wax waa Sénégal daw leen ngeen abonné ji. góor jigéen mag ak ndaw. baay ak maire yi dem leen ci ñàkk caaxaan TV ngeen abonné. boo leen cliqué da ngeen di gisaat bu gën a ñuul ba. boobu mooy dugg naa ca biir a biir. bu ko defee lépp lu ñu dugal di ko partagé. ngeen mën cee jot. léegi nag 5 minutes moo des ñu tàqali ko. waaw 5 minutes moo des ñu tàqali ko tey nii tey boo indi woon tey mbër war ko cee conseil ci 5 minutes lan nga koy wax. 5 minutes yi tey bu fekkee moom dafa fekk mbër muñ mëne la.
amagul. man kay wax ne ko dëgg la sa bopp bëri rek. mbër boo ko indee da nga koy gëmloo boppam. man bëgguma coach bi indi mbër. di ko ak minimiser naan ko téyel sa bopp wala defal. man damaa bëgg mbër bu bëri. ñaari xale yi door mu daan xëj na ci. waaw ñu ngi xeex. waaw li ñu jaxasoo nii. waaw dañoo bëgg nag li ñu jaxasoo nii door mu daan xëj na. dañoo bëgg kut kaa kut lamb ji jeex. waaw daa mel ni ñu ngi bëgg a. jeexal lamb ji waaw parce que ku nekk nag da ngaa dellu ci sa costume am lu mu la wax. 5 minutes moo ci des. na xale bi nag moytu li nga xamante ne moom la ñu conseillé Thiam parce que bu fekkee loolu am na lamb ji surprise mën na ci am. waaw ndax la ma seen ni ma ko gisee mu koy wéeroo nii wóoru. wóoru bu ngay wóoru du ko buux nii. wóoru Ndiak conseil am waa ji dana ko temps bi day jeex fexe kaa génn moom avertissement nga yóbbu victoire ñoom ñaar ñëpp bàyyi naa xel seen i course bi ngay joxe consigne li ñu waxtaan maag yow yëpp ba mu may xool ku ci nekk course bi loolu dana ko xeexale moom dóor ko dàq ko bu fekkente ne jàpp nga ko nga pousse ko mu génn mu jox avertissement. Ndiak coach sam point la koy laaj. waaw mu avertissement rek pour mu am point. merci beaucoup Ndiak yow xam nga li ma lay wax. wallaay yaa dégg. Ndiak ngay door ci suuf. yaa dégg. waaye yow yaa ngi mag bi moom point la koy laaj. dana ko buñ mag si nii la 1-0 baax na waaye naa la xamal leen ne su la ëppalee carton jaune day ñàkk loolu la ko wax su la ëppalee carton jaune day ñàkk kon nag fexeel ma am benn carton. Ndiak koy buux. waaw Ndiak day door di buux. waaye nag lu mel nii Ndiak daa war a def très attention parce que bu fekkee day pousse ak doole bu ko booy xajalee mën na ñëw te bu ñëwee lamb ji mën na demee neneen. bu ko xajalee day jàll. baax na de. daa ko doon da ko doon caxabal. waaw baaxoon na caxabal ko. da kaa gëmul nag. waaye moment boobu bu ko caxabaloon day def. adversaire am da koo gis. maa la ko wax. adversaire bi da koo gis si dernier moment ba la ko gis. wallaay dëgg la. ñaari xale yi seen lamb yàgg na waaye nag neex na. lamb te yàgg na. xam nga daal lamb di méttee nii. waaw soo ngemboo di génn seen kër. ndeysaan. sa yaay dee taxaw ñaanal la. say nijaay génn. say xarit ñëw taxaw. mag yu jigéen yeeg meer yeeg paay. xale yu ndaw yi nga xamante ne boo yeewoo ñuy ñëw. wallaay taalaahi ñu ñaanal la. mbër mu ndaw amatul léegi. mbër mu ndaw amatul. Ndiak la médecin boo demoon tey buun ba muy génn. maa la ko wax mbooloo ma ko topp. maa la ko wax fas yi. maa la ko wax maa la ko wax. topp ko mais xoolal stade ni mu ko def. waaw bilaay. xale bi ndaanaan la. ndaanaan la. waaye càmm moom it déw ma fa mu jëm waaye boo fa demoon. wallaay dëgg la. wallaay dëgg la maa la ko wax arbitre tàqalewaat na leen. mu ngi leen di wax. bëri leen xale yaa ngi bëri. waaye yéen ñaar arbitre bu dal la. dama gën a muy kii booy yëpp joxe bu benn avertissement. waaw dëgg la ku dal la kay. ku dal la kay. wallaay dëgg la de mais naa la xamal leen de Ndiak ni muy xeexee ni mënuñ ko dóor mu daan parce que du xool. adversaire baa ngi koy gis mais adversaire bi xeex bi laa foorul. waaw Ndiak day xeex bi bàyyiwul xel ci boppam. bàyyiwul xel ci boppam yéen ku topp rek jeexal lamb ji. voilà. lamb ji day niil. lamb ji. bu ma maytuwul day ñàkk day niil de. ay kaddu espoir la. maa la ko wax. bàyyi leen ci xel espoir la. maa la ko wax gis nga. arbitre sifflé na ko. atte na leen. arbitre jeexal na lamb ji. arbitre jeexal na lamb ji. arbitre jeexal na lamb ji. woo na kii Ndiak la médecin. waaw. woo na Ndiak la médecin. waaw. dañoo masinil. Jambongo Ndiak la médecin. waxoon nga ko masinil la. benn coach bi mu ngi félicité waaye beneen coach bi daa toog daa mer. xaw ma li xew. waaw teer la. waaw. sawarul ci masinil bi. non sawarul ci masinil bi. xale baa ngi jooy. coach bi fair play la kii indi Thiam. lu rafet la def. boo gisee Thier def loolu xam naa ne lam def ci xale ba la lam ko def la. waaw dëgg la. des fois da ngay entraîné sa mbër wóolu ko. dëgg la ñoom ñoo gis nga entraîné sa dëgg la mais li ñaari coach yi di def rafet na xoolal lii. waaye lii mooy lamb waaye lamba ngi nii. lamba ngi nii. lamba ngi nii. nee na ko ñun ñaar ñëpp am nañ mérite ay jàmbaar lañ arrière ñu benn yoon xeex nañ lamb ñëpp sa mbër lamb ku ko xamul rek a koy critiquer ñaari xale yi jàmbaar lañ. jàmbaar da ko koy def. wallaay dëgg la kontaan nañ ci yow. maa ngi seen magam Paul Maurice numéro 2 ba nare. man de xale boobu xamaguma ko. Paul Maurice numéro 2. ana mu moom. moo sol yére bu ñuul ba nare ci ginnaaw. moom fu mu ngendoo. moom mu ngi jugee ko Mansour Mbaye moom it. kon bun la takkee. bun la. teewul tey da koo gunge si. da kaa gunge si ñu dem seeti ko. rakam la. rakam la waaw loolu rafet na ndeysaan. dëgg la waaw. wax nga dëgg kon kontaan nañ.